leen yéen ñëpp alhamdulilah. yéen ñëpp bàyyi nee nañu wax alhamdulilahi rabbil alamin. ngeen sant yàlla xam ne yàlla sopp na leen. ñu sant yàlla te xam ne yàlla sopp na. alhamdulilahi walabdulillah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi dawi lfadli waljah. ilahi la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. ya himmata alcheikh uhduri lana fi hada almahdari waltaatufi binadratin tati lana bildafari. ya himmata alcheikh indi fahduri abada ulfalada alkulli mamnuan min alzalali walzeygi wallahwi walshahawati walxatari bayna alxalaiqi munni baadu bilamali. wa baad assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. mbokk jullit ñi yéen ñi ñu suivre ci chaîne Ndaanaan Faydu ñoo ngi leen di nuyu di ñëwaat ak yéen ci benn vidéo bu gàtt rek boo xam ne dafa am lu ñu bëgg a leeral. vidéo bi maa ngi ko jubal ci sama mbokk taalibe yi nga xamante ni yenn saa yi benn golo génnee fële na le di dal ci Baay wala di dal ci Cheikhu Tijaani wala di dal ci Yonent bi fekk dalee wut xam-xam maanaam dafa am lu ñu tuddee inkaar mooy ngay diingat dara mais ci xam-xam teg ko ci xam-xam ne liy wérul ndax nangam ak nangam ak nangam. bu boobaa boroom xam-xam bi buy génn di leeral moom itam day ñëw indi ay adilla ne kay wér na ndax nangam ak nangam. waaye li may wax rek si ndax yeeg yalti yeeg kaña yi nga xamante ni dañoo amul benn njëriñ ci seen bopp amul njëriñ ci fi ñu bokk génn di dal ci yenn ci mag ñi wa xaasatan Mawlaay Cheikh Ibrahim dafa rafetut taalibe yi sax taxaw di tontu kooku noonu. dafa am benn phrase bu ndaw bu may dégg ci français mu neex ma lool mooy on répond les ignorants par le silence. mooy dafa am nit ñoo xamante ni dañoo réer dañoo woyadi dañoo dof dañuy foog ne dañoo am xel mais dañoo dof dañuy wax joo xamante ni ñoom ci seen bopp xam nañ ne li ñuy wax du dëgg ñi leen di déglu xam nañ ne li ñuy wax du dëgg kon ñooñu kenn du leen tontu parce que boo leen tontoo da nga leen di may doole suba ñu taxaw waxaat day mel ni dàggasante la. léegi nag dafa am li may wax rek njugub yeeg kañe yi ñoo ngi yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko jëmale ci Cheikh Ibrahim ak waa këram. man li may wax rek li nga xam ne jàpp naa ne mooy solution bi te maa ngi ñaan képp ku mën a def accès vidéo bi wala wax ji ba mu egg ci Cheikh Mouhamadul Mahi porte-parole wala kenn koo xamante ne dafa bokk ci ñu jege prix bi muy kër Mawlaay Cheikh Ibrahim mooy ñu xool ñi nga xamante ne ñoom ñooy saaga mag ñooñu ñoom ñoo leen di xas di wax ci ñoom lu ñaaw. c'est simple réew bu am loi lañ nekk mooy ñu porter leen plainte parce que amoo droit ngay tuumaal nit di accuser nit loo xamante ne amoo ci preuve buñ la porter plainte rek dañ lay tëj au lieu que nit ñi nekk fii nag di xasante wala di tontu wante déedéet. naam bu fekkee ne boroom xam-xam moo nekk di weddi dara ci xam-xam mun na ñëw génn wax ak moom ci xam-xam waaye nag bu demee ba egg ci réewandeeg maa tey boobaa nañ ci rocc ci ñun suñuy loxo bàyyi ñi nga xamante ne ñoom ñooy kilifa yi ñu taxaw ci loolu noonu. mooy lan diw du nekk fee di saaga sama baay wala di saaga sama ndey wala di xas sama baay wala di xas sama ndey wala sama sëriñ ma nekk di muy saaga ma koy saaga déedéet. yomb na amul droit saaga la ci réew mi nga nekk amul droit xas la ci réew mi nga nekk amul droit accuser la surtout accusation yu suufe yoo xamante ni jullit sax da ngay teew xam nan la koy accuser moroomu jullitam. kon li war mooy ñu ñëpp rek ñu jël benn kàddu bi ñu yóbbu ko ba ki nga xamante ni moom la ñu dénk kàddu pay bi ñu fexe ñu jooytu ko suñu naqar ne diw ak diw ak diw ñoo ngi saaga suñu sëriñ ñoo ngi saaga sa maam ñoo ngi saaga sa baay ainsi de suite. bu boobaa ñu xool procédure yi nga xam ne moom la ñuy def ba teg loxo kooku noonu ba nga xamante ne keneen du dof bay jug pour def loolu noonu waaye ñu bàyyi dàggasante ñi nga xam ne dafa bëri lool ci diggante taalibe yi wa xaasatan ñoo xamante ni xam-xam lañ leen xamee dellu wàcc ci niveau bi nga xamante ni dafa suufe weddikat yi niveau bi suufe bi nekk boroom xam-xam fekk leen foofu noonu di dàggasante ak ñoom wax dëgg yàlla dafa ñaaw te ku am seetlu yëpp di nga xam ne da nga nekk di encourager ñooñu waaye nekkoon di leen avertir nekkoon di leen arrêté loo li leen mën a arrêté loo mooy am nañ dëkk boo xamante ni dëkk luwaa la ñu dellu jël li nga xam ne moom la ñu suñu droit may. ndax Baay Ñas radiyallahu anhu moom ci boppam moom moo wax ne amul luñ ko tuumaalu mu ne lu dul ne Ibra biir na lu ne wax nañ ko kon nañuy xaar wax yu mel noonu. Baay Ñas dafa ne in yaxsuduuni fa inni gayru laaimihim qabli min annaasi ahlul fadli qad xusidu wa daamanii wa lahum maa bii wa maa bihimu wa maata aktharuna gaydan lima yajidu. Baay Ñas dafa ne gars yi buñ ma iñaanee du ma leen yedd ndax ñi ma jiitu ñi nga xam ne ay boroomi mbaax la ñu woon te ñu jiitu ma dañ leen a iñaanee
kon mbir mi iñaan la rek parce que ñiy weddi depuis jamonoy Baay ba léegi li ñuy gis rek mooy ay mbooloo di jugee ko ci ñoom di ñëw ci Mawlaay Cheikh Ibrahim di ñëw ci fayam waaye jamais le contraire. donc ñun waruñoo suufee ba wàcc ci niveau boobu noonu. Baay Ñas radiyallahu anhu dafa ne wa hal yuxsayan yuuxun lada kabadi sama nubaaxan li maglulil kilaabi darira. Baay Ñas dafa ne biddéew bi ñuy wax yuux bi nga xam ne moo nekk ci kaw asamaan du ko déranger xaj mbow yi ko xaj yi di mbow mooy xaj yu ndaw yi xaju garage yi ñuy wax nii mooy ñi may tuddee ngéeréer yeeg soccantal yi mbow gi ñuy mbow du yàkkal dara biddéew bi nekk ci kaw. kon oto bu rombee xaj yi di ko mbow oto bi warul taxaw di tardé boppam ci ginnaaw. bu boobaa li ñu war a def rek mooy li nga xam ne jort naa ne loolu mooy solution bi mooy ñu jël mbir mi yëpp ñu delloo ki nga xam ne moom la ñu dénk kàddu pay bi moom dina xam nan la ko war a mën a defee. ñoo ngi jéggalu ci kàddu yi waaye message la rek boo xam ne dama ko bëggoon a lancé ñeel taalibe yi donc yàlla nañu yàlla defal fatku defal ñu tawfiq may ñu tamit ñu xam dëgg-dëgg ci liñ nekk lan la ñu mun kaa dundal jëmmal ko bu boobaa rek kenn du ñu yëpp waaye dafa fekk ne dañoo bàyyi suñu waar dem fekki waaru jàmbur utam buzz bi dugg ci showbiz bi lu nekk nga nekk ci moo tax ñu ñeme di wax sa sëriñ loo xam ne démb ak barki démb sañuñ ko woon. donc taalibe bu nekk na xoolaat digganteem ak sëriñam lan moo waral changement bii nii lan moo waral fippirlu bii ñeel munkirina yi boo ci gisee sa bopp nga jéem kaa corriger bu boobaa rek lépp dina dellu ci ordre bi mu nekkoon. ñoo ngi ñaan yàlla defal ñu tawfiq defal ñu fatku bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. alhamdu awalu daawana wa axiruha walhamdulillahi min xiinin ila xiin in uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu ilayhi unib wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Vous êtes amoureux de la langue arabe, de près ou de loin, pas besoin de vous déplacer. Bienvenue à Danan Institut. Une école de formation en ligne vous propose un programme bien déterminé pour vous initier dans la langue arabe ou propulser votre niveau. Notre programme, la lecture coranique, les règles de la tajwid, la grammaire et la conjugaison. Danan Institut, c'est aussi un enseignement islamique comme le fiqh, les hadiths, et même l'étude de l'histoire. À Danan Institut, nous vous proposons un panel de questions-réponses sur la religion islamique afin de vous débarrasser de toute incertitude. Pour nous contacter, appelez au 76 156 83 02. Adresse mail tidjani@gmail.com. Danan Institut, apprendre devient un plaisir.